siyaar bu baax a baax di leen bégee te di leen kontaane tey maa ngi fii Colobane nee naa la ñëwoon naa fi te dama fi ñëwaat te du ma fi taay mukk di fi ñëwaat ma ñëw seet si fi nag benn xale dootuma ko war xale dama koy wax champion ndax mu nekk xale dugg ci làmb ji daan ki nga xamante ne mooy Mbaye Maintien ñu ne ko dañuy jël Douglas mu jël Douglas daal di koy daan dimanche jël bu rëy muy Caatu Colobane dama koy jox mu nuyoo su nuyoo ba pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan bi Caat nuyu naa la. waaw salaamaaleykum Madou maa lay fay yaa ngi si jàmm bu baax di nuyu ñu fi nekk ñëpp su nekk sa tur ak sa sant waaw di jaajëfal waa Colobane bu baax ak waa Médina ak waa Fass di sant sama yaay di ko santaat bu baax a baax di ñaanal sama papa fu mu tëdd yàlla na ko gënal fu mu nekk ak Serigne Touba ak ñu fa tëdd ñëpp waaw di la delloo njukkal nag waaw di la siyaar bu baax a baax a baax. mu jógee nag ci combat bu rëy dimanche ndax duñu wax combat bu ndaw dañ naan combat bu rëy ndax boo xoolee ki nga xamante ne mooy Mbaye Maintien moo ko jiitu woon ci làmb ji mu ñëw ñu jox ko mu daan ko jël bu rëy ñu jox ko Douglas ku ko xam ni ndaanaan la xam ni champion la mu nekk fee ca Jaaroy nekk écurie bu laal ñu jox ko mu jiitu ko ci làmb nag ñu jox ko ñu ne tay mu dee mu ñëw daan ko jël bu rëy jël bu amul benn werante kon làmb na ko bàyyi xel xale la boo xamante ne dafa am mbooloo ndax Colobane bi yëpp dañoo nekk ci ginnaawam bu jógee Colobane bi yëpp dañu jóg bu ñëwee arène nationale ñëpp xam ne ñëw na arène nationale Caat ñëwul ñu ci sa combat. parce que da ngaa jël ki nga xamante ne mooy Mbaye Maintien ñu ne xale bi aka waane aka doy waar nga ñëw daan ko jël bu rëy nga ñëw jël Douglas ñu naan kii tamit fan la jëm waaneeti na nga daan ko jël bu rëy ñëwul ñu ci combat bi préparation combat bi nan nga ko doon préparé. waaw combat bi dañ ko préparé comme ni ñu ko doon préparé yeneen combat yi rek waaw noonu lañ ko préparé quoi ñun ay xale lañ comme ni ma la ko waxee woon chaque dimanche dañoo war a laale du daw sax suñu yaram bi billaahi chaque dimanche dañoo war a bëre ñun ak Serigne Touba combat bi moom jël nañ ko ànd seeg suñuy mbokk ak ñëpp waaw ma ànd seeg waa Colobane ñu jàppale ma bu baax ak mbokk yi xam nga ak waa Médina waa Fass ñëpp taxaw ma bu baax a baax nag gis naa seen taxawaay bu baax a baax waaw jël ko combat bi teg ko ci sérieux bëre ko ci sérieux yàlla may ñu ndam ñu ñibbi. waaw ma ñëw foofu combat bi dama cee gis bii dañ cee ànd ak dal même keroog signature contrat bi dañ ñëw sabar yi rëkk nga ñëw daal di dox ndànk ñëw loolu lan la woon da nga doon jéem a kii sa adversaire dafa mel ni da nga ko doon jéem a wan ni que yow bandi géew nga. non du loolu sax c'est que lamb yi loolu la laajoon quoi lamb yi ay wax yu bëri dama ko see dégg. moo tax xam nga rek. ak yéen comme yan wax yan la. c'est que ay waaw xam nga ñun ay xale lañ. demaguñu fenn te defaguñu dara. man bëreeguma sax arène pour man. xam nga ñun mun nañ bañ a comprendre mais man damay xam sam bopp chaque jour. man pour man bëreeguma sax arène ah noonu la demee quoi man sama premier combat xamaguma kañ lay ñëw waaw bu ñëwee nag naa woon man. sama bopp mën nga fay def ñaari combat ne sa naan sa premier combat. non man bëreeguma arène le. man ba léegi damay mbapat nii noonu la waaw bëreeguma arène. waaw léegi ñëwul ñu ci combat bi sa diggante ak Douglas bi at bi sifflé foofu moom foog mu ñëw ndax dégg naa jël nga 29 coups. waaw man moo ñëwee moom maa ngi doon bëgg a dee moom loolu moom waxaale ma ko moom. barki Serigne Bamba. ba commandé naa supp ay ñetti nit sax ñu toogal ma ay supp barki Serigne Bamba fépp laa dem naan fa supp. léegi ñëwul ba at bi sifflé. waaw ba at bi sifflé damaa léetoo sama mbokk yi na ma dalal bu dul woon sama mbokk yi man bu at bi ne woon pire dafa laa koy fekk def lu ma war a def dem sama yoon. mais su ma defoon loolu. après leneen lu ma ci fekk man maa yor toor bi maa am toor quoi. moo tax ma def lu ñu wax ba benn heure bi ma xam ne tamit kii nanguwul bëre. daal taxaw rek di ma déglu. ma exploité loo xam ne man moom laa xam quoi parce que man du ma xaar nit. coups yi ban moment nga ko jël 29 coups yi ban moment nga ko jël. 29 coups yi moom di nga ci ñëw de. saf na de barki Serigne Bamba na am naa fi benn bul boo xam ne mu ngi ni bul baa ngi nii ba léegi dee sa bul. barki yàlla Douglas xaw na ma rey te man amoon xolu def ko loolu sax. dafa soxor de. billaahi soxor na trop. waaye bëre dóor lañ wax. waaw bëre dóor la ñu wax billaahi lu mu def moom ànd naa si moo ko jékkoon moom ni ma ko mooy. pour billaahi dagg rek indi fii. léegi yow ba nga ko daanee tamit ba nga ko daanee moment boobu noonu lan nga yëg. waaw lamb la nag ba ma ñëwee ba si moom maa ngi koy expliqué ne ko ñun dañ ñëwoon pour ut si rek waaw yàlla ma may du man sama kattan du kattanu kenn waaw yàlla ñëpp la fi nekkal nekkalu ma fi woon man kese waaw damaa ñëw ñaan ko samay mbokk ñaan ko mu ànd ak ñun dañ koy gën a ñaan di ko gën a ñaan di ko sant bu baax moom mi yoom may yàlla na ñuy gën a may rek ñuy gën a kontaan di dem rek billaay wallaay. foofu laay ñëwaatee damay ñëwaat ci li nga xamante ne lamb ji fan yi dañ fi gis
violence bi bari na ci làmb ji torop damay wax ak fans club bi supporters yi ñu ànd ak dal parce que arène nationale 32 milliards du ay fo te làmb suñu patrimoine national ñun ñoo ko moom utu jiwuñ ko fenn da ngay gis sax am na ñoo xamante ne ñu ngi jóge feneen ñëw di seet ndax boo seetaanee seen làmb ji keroog làmb Assane Ndiaye bi ay tubaab sax ñëw nañ di seetaan si dañuy ñëw nag ci kaaw Baba Jaxal xale la muy yaakaari làmb ay waajuram yaakaar ko ñu aj ko ñaari at damay lancer message boobu waa CNG parce que mbër mi mënul di yëngal ci suuf di ko yëngal ci kaw loolu mënta nekk moom day yëngal ci suuf supporter yi yëngal ci kaw su ma sañoon ngeen xool beneen méthode boo xamante ne mën ngeen ko jàppale mbër yi ndax des fois da ngay kontaan sax nga yàq te doo ko tey mais dañuy gën a sensibiliser waat rek di wax ak supporter yi ak fans club bi ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax te waa CNG ñu jéggal ko ñoo xam ne xale la te yaakaari làmb la jéggal leen ko bu baax a baax kii di Baba Jaxal mbër balaa ñu continuer dañuy ñëw ci loolu lan ngay wax ci loolu. waaw man moom làmb moom warul am violence quoi parce que ñun xam nga sport la sport bu rafet la sport bu nice barki Serigne Bamba benn sport gisuma benn sport bu gën a neex làmb parce que làmb rek ngay gis ni ñuy solu ba rafet ni ñuy defar ay t-shirt yu nice xam nga gis ay sabar ay boykat xam nga ay simbu gaynde fii ay aar façon aar bu ne si làmb nga koy gisee xam nga loolu dafa rafet trop barki Serigne Touba te kenn waru ko yàq billaay walaay man sama supporter yi doo leen di ñaan chaque jour pour ñu bàyyi si xel bu baax waaw ñu xam ne defuñu dara te defaguñu dara dañoo bëgg ñaan yàlla def si kanam tuuti ñu def loo xam ne ba xam nga ba ñëpp dañuy xam ne def nañ quoi waaw te mënuñoo def lépp mais lañ def ba ñëpp xam ne def nañ quoi barki Serigne Touba di leen ñaan nag si violation man zéro violation laay daw fépp fii ak làmb ak fépp ñëpp nañ daw zéro violation waaw damay ñëwaat ci say supporters ndax bu ma xoolee say supporters am bëriwul ay xale nga nekk xale ay mag nekk sa ginnaaw bëgg la boo jógee Colobane dañuy jóg boo jógee ñëpp dañ naan xale bi mbooloo mi yëpp fan la ko jëlee sa diggante ak say supporters lan nga liggéey ba nga am lii waaw maa ngi ñoom la yàgg na fii la démb la fii la woon lépp fii la démb la man Colobane laa juddoo fii laa yoroo fii laa màggee fii laa xam quoi sama yaay ngi fi ñëpp a ngi fi samay mbokk ñëpp fii la ñu xam foo ma mënti yóbbu fii laa ñibbisi fii laa xam quoi barke Serigne Touba ànd ak samay mbokk rek ñi nga xam ne ñoom laa doon àndal démb ñoom laay àndal ba tey muy booy nga gis ni yëpp maa ngi ñoom ñoo bokk benn génération maguma si kenn nag kenn maguma si tamit ñun ñëpp ay morom lañ barke Serigne Touba on est ensemble ñoom ñoo mën a wax lu may dégg man maa leen mën a wax lu may dégg kon ñun ñoo mën a ànd suñu xewlee buñ ma woowee damay ñëw su ma xewlee su ma leen woowee dañuy ñëw loolu kese la moo tax c'est que ñëpp jàmm waaw c'est que ñëpp jàmm nag damay tooñ nit sax mbalakanteeg ñoom nga mere ma sax si guddi si dama lay woo wala ma ñëwaat sa yow ànd ak yow parce que mënu maa mere kenn fu ma meree nii sax bu ñu xoolantee damay déplané wu barke Serigne Bamba waaw di ñaanal ñëpp jàmm waa Colobane moom aw ma seen fay moom booy yëpp ñëpp barke Serigne Bamba. ñu gis tam nga def 2 combats te gis nañ léegi mbëri ku ci def ay 2 combats 3 combats da ngay bew mbaa doo dem ba yëg sa bopp. non ñun moom ay Baye Fall lañ quoi te ñun xam nga amuñu lu dul sëñ bi ñu mun a xelal rek ñuy def te ñun ay xale lañ xamuñu dara dañuy juum waaw te buñ nekkee ak suñuy mag yi buñ juumee bu ñu tegaatee si code dañuy xam ne dañoo juum dañuy teguwaat ci code rek waaw man moom cadre mag gars yi moom mag gars yi ba keroog ñuy sàngoo suuf. kon doo dem daal ba yëg sa bopp. déedéet noonu gars faarañ fi te lii danaa ko denc. waaw ñu lay Baye Fall lañ. barke Serigne Touba ma denc ko. waaw denc ko barke Serigne Touba ay Baye Fall lañ. léegi nag damaa bëgg nga say adversaire ñu ngi ci làmb ji. ñëwoon naa fi laaj la nga ne doo laaj tey moom di nga laaj tey da ngay laaj de ñëwoon naa fi nga ne ma doo laaj tey da ngay laaj force. waaw léegi yow léegi samay adversaire yow xam nga leen. man xaw ma adversaire non si man nee naa la xam nga ne booy yi. Matu xam nga samay adversaire waaw yow xam nga ne yow man Thiatou Colobane mi ñii ñooy adversaire am. kuñ ma jox ma jël. barki yàlla yow fi mu ne kuñ la jox nga jël. waaw xeeboo kenn. non non. loolu war a duur si ku ñëw ñu bëri ñu. ñëpp ay ñam. waaw. ñëpp a ngi si liste bi bañ a ñëpp a ñëw. voilà 2 combats 2 victoires la am ñu am 2 combats am 2 victoires. waaw yebewuñu sax noonu. kenn mënu see rëcc. xalaat rek ñàkk. dërëm. kii ko dagal maa ko bëgg a dégg dagal. ay ci ñu toogal kenn ki nga xamante ne seen Thiatou Colobane seen bopp muy Baara
lépp Caatu Colobane bu ko indee ci làmb ji sax nee naa ko keroog Baara gis naa la nga ànd ak fukk boo xamante ne man sama jëm boobam sax xàmmee mu la dama ne Baara mii xanaa gaynde moo ne ci biir nan ngay préparé Caatu Colobane. lamb de asalaamaaleykum maa leen nuyu di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal mboolem jullit ñu tëdd ci biir suuf suñu borom yërëm leen taxaw ne àjjana di jàq suñu borom jàqal leen yàlla def ci réew mi jàmm def ko mboolem jullit di leen ñaanal seen liggéey bi yàlla yokk ko ngeen àgg fi ngeen bëgg àgg ci kàttanu yàlla leen bañ a gis leen ñu gàllankoor waaw Caatu Colobane waaw yàgg nañ di ànd nag waaw chaque lamb nag saa yi ma ko yóbbu nag loolu nag xañ na léegi la ko nit ñi mën a seetlu nii mais depuis lamb yi nga xam ne dañ ko doon bëri fii sax mooy am mbapat su ma nee cëpp ba teg ko ci biir géew moom meneen baar la ñuy gis loolu moom yàgg na parce que xañ na li nekk ci dënn bi yéene ji moom mooy ëpp doole ci moom nee naa ko biir bàyyi bi ma lay bàyyi ci biir géew bi damaa xam ne dafay sës rek mais du lu may gënal saa yi ma lay wan ginnaaw pour wala pour bàyyi la ci géew bi rek du lu ma gënal damaa xam ne daf mënta ñàkk faaw ma def ko parce que tamit ndaw bu nekkee ci dara di yëngu da ngay ñaan yàlla mu jàppale ko ci ndaw bu bëggee benn affaire su ñëwee ci yow da nga ko war a téye teg ko ci yoon wan ne ko yoon wi fa fii la ndaxte boo xoolee suñu daan bëre ji suñu jëlee taxi yaakaar naa ne dañuy néew lool boobu dama ko daan wax naan ko gëmal sa bopp ñu dem yéene lu mu am ci moom la rek du dara du fenn fu ñu ko teg yéene ju mu am ci moom la rek te dafa loo xam ne ku ko bëggal nattal ko ko te incha allah yàlla xam na daal waaw yàlla xam na. ayca kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la kontaanee. ñu wax yeneen qualité ci moom ndax est-ce que dina dégg moom. waaw non day dégg. du taxawaal. Baara bu ko nëbbal kii day taxawaal. waaw mais fi mu toll nii xam nga ndaw dana toll diggante boo xamante ni li muy dox ci dimension bi ñu toll ak âge bi mais li nga koy wax day dem ba da koy téye te fi mu ne téye na ko ndax du ma léeg-léeg du ma tëdd mukk te néew ma carte téléphone foo nekk tëdd nga nangam parce que mooy li ma war sama diggante ak moom. beneen bi toppaat su ma waxee nii ba nar a tàng da koy xam booy seen day wàcc day ñëw fekk si li ma xam ne li ma wax njariñam la mais ndaw du ñàkk nag yenn yoo xamante ni dama ñàkk parce que gis nga génération bi booy bi gis nga ko ay génération la mënu ma leen a xañ ni moom ak lu ma ko bëgg ak lu ma ko bëgg a xëcc tey am na loo xam ne dama koy bàyyi ak ñoom parce que seen diggante la ak ñoom mais teewut gëm na lim nekk am na sañ-sañ ci biir làmb am na fit ci biir làmb nee naa ko du ma la yóbbu làmb mukk ba xel ñaar lenn rek laay tiit nga ne cëpp ci làmb ji non xam nga li may wax dafa nekk loolu dama koy wax depuis même sama làmb ak plateau noonu la demoon waxoon naa ko ci biir géew bi foolu ma waaw mais boo xoolee maanaam benn affaire dafa am ci moom dañu bëri bàyyi ñu ko xel dafa am fitu bëri am sañ-sañu bëri am jom mais am na qualité yoo xam ne mi ngi ci moom mënut a ñàkk temps booy loolu day dañ ba seet wecc mais mooy nit koo xam ne su ma nee ko su ma la yóbboo ci làmb xam nga li may njëkk a protégé mooy ma xool ñu ne jàpp nañ caar te bis boobu mooy sama defet waaw loolu rek laa xam ni maa ngi koy sàmm ci kàttanu yàlla ay nit duñu ko sàmmale ñu leen ciy sant bu baax a baax ñu leen ci sant bu baax di sant waa Colobane di sant gars yi ciy jàpp xam nga ay Ousmane Mara ay Góora Colobane waa Touak maam Thier mii xam nga ay Ousmane ay Abdou Seck ay Am mais nag maa ngi sant waa Diouroup maa ngi sant waa Djilas maa ngi sant waa Ngidiane maa ngi sant waa Bambay maa ngi sant waa fële non may ma parce que faaw ma gërëm leen da nga may déglu waaw maa ngi sant waa Tora Pambal Saroba Kolda Tamba maa ngi leen di sant ñi may doxloo ay village ay kilomètres ñi may takkaloo seret maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm nga xam ne auma seen fay ak ñi topp sama ginnaaw fi la lay nit di jógee ak mu Njaay bu Baay Laay ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm Thierno Ndiaye ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm booy Colobane yi maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm parce que caat buy jóg non da ngay mujj sax yow da doo nekk yow parce que da ngay gestu gis mbooloo mi nga xam ne lii gone moo koy yëkkati yàlla na ko yàlla lafal cat te yàlla nangu ñaanu waajur yàlla kattalu yàlla dooleel ñu mais mi ngi ñëw ci kanam li ma la waxoon fii passé newoon naa la fii korog tegaat ko nga dégluwaat ma dama ne leen adversaire bu ko jël na nga ko sóoraale tey laa ko gën a mën a waxaat nga ne foo ko teg ma du fenn ci naanu waajur la mais ku ko jël na nga ko sóoraale caaxaan bëriwut ak moom incha allah aja kon dooy jox jërë ngeen jëf ami internet yi ñu ngi leen di nuyu waa Jëli bi TV Matou jaajëf di nuyu waale ami Collé suñu jigéen mais di nuyu waale waa BFM tey jii Matou moo ñëw Colobane seet si xale bi nga xam ni mooy Caatu Colobane
jaatle mais taw la parce que mu ngi fi def loo xam ne nii ay résultats yoo xam ne nii yaakaar naa ni buy génn Colobane ñi nga xam ne ñoo dëkk ci commune bi muy Colobane Fass Gueule Tapée ñëpp dañuy màbbu ñëw loolu nag jagleeg suñu borom la ak xëy na lu mu ji nit ñi man dafa am ñaari question yu may laaj ma donte man sax bugguma ci fay parce que xam nga wolof day wax naan jigéen yenn jigéen doo mat seede sama doom la sama poulain la presque mën naa ne du ma ne maa def nekk ci moom lépp mais am na lu ma ci def lépp yow la kay. waaw kon du ma mën a sori mais nag fekke moo muccul caat adversaire yu bëri man bi may dox say combat maag sa Europe adversaire yu bëri seet nañ leen li ñu njëkk a wax mooy booy bu def mystique bi bëri moom lan ngay tontu ci loolu waaw man moom damay sant yàlla rek damay sant yàlla bu baax di ñaanal sama yaay mu yàgg fi lool te wér ak yaayu ñëpp barke Serigne Touba sant sama yaay bu baax si côté boobu. lan ngay tontu ci da ngaa mystique. waaw mu nee nañ ci mystique nga koy teg. non dama am ay mbokk rek am ay mbokk mais nag li ngay bëreel tamit am na ñuy mbokk. waaw damay entraîné père li may lekk sama écurie xam naa ne sama moroomu góor du ma taxa waaw du ma ko fekk dama koy fopp dama koy am soobee yàlla. ñaari adversaire yi nga am muy premier combat bi nu mu tuddee Mbaye Maintien dernier combat bi di Douglas ñoom ñaar ñëpp bu ñu xoolee physiquement ñoo lëpp koor bi ngeen summee ko ku la xamul danaan tey càttee nga ñëw daan leen jël bu spectaculaire boo xam ne nii tey mën naa ne jël gënu ko rafet est-ce que du ñoom dañ la sous-estimé maanaam dañ la xeeb tax nga daañ leen jël boobu wala yow da nga liggéey lu war a man tax nga daan leen. waaw parce que père man damay contact ak ñu ëpp ñooñu tamit de parce que suma adversaire man mosuma tiit si adversaire parce que adversaire yi nekk suñu écurie yëpp ñu bëri nekk suñu écurie yëpp ñoo ma ëpp su amul kenn ku ma fa ëpp su ma simee ko di contact ak ñoom boo ñëwee fekk ma foofu da nga naan kii day xaru xanaa kii bëggul jàmm waaw mais loolu tamit dama si sant waa écurie bu baax ñu ngi siy jàpp côté boobu waaw mosuma tiit adversaire moom. seeti woon nañu Laurent Ndiago. mu bëreewul ak yow. mais guddi yu ñu toll nii dafa mel ni xelam mu ngi ci yow. parce que am naa ci ay sources yu leer. que ni Laurent xelam mu ngi ci yow. dañ ko seeti woon mu ni bëreewul ak yow su premier combat. mais bu mu gisee exploit yi nga def diggante démb ak tey am nañ sources yu leer ni Laurent xelam mu ngi ci yow pour moom mën a yokk li nga xam ne mooy jéego yu muy teg lan ngay wax ci loolu sa diggante ak Laurent. waaw comme li ma waxoon amoon na wax bu ndaw bu ma si waxoon du ma si reculer waat ñoom la woon rek si ñoom mais pour man xaay na yàgg pour man tey suba bu ñëwee mën nga bëre ak Laurent. bu ñëwee léegi xaay na père. physique bi. bu ñëwee léegi xaay na. waaw dama koy lalal ba saa day dem rek day daw rek. waaw dafa am lu ma doon xool lu ma doon sóor parce que diggante ay mbokk la ak ay mbokk mais comme bu dee xaay na foofu rek xaay na fii yàgg na. xaay na mooy lan. xaay na bu dee pare na foofu rek pare naa fii père. waaw génn leen sa waxtaan ak moom rek génn leen moom xam na man xam naa waaw may ma ma ñëw rek may ma ma ñëw gis nañ bi ngay bëreeg xale bi nga njëkk a bëreeg muy Mbaye Maintien Balla Gaye moo ko ngem man Balla wax na ma dégg jël xaalis bu bari jox ko préparé ko yow xëy na nga préparé woo ak sa gars yi toog ñii fukki dërëm ñii 100 francs nga dem daan ko jël boo xam ne nee naa kenn dootu ko fàtte loolu lan lay def ci yow ñi ngay àndal nii loolu lan lay def ci yow père ñii ñoo may yokk jom rek ñii booy ndaw yi nga gis ak garaa yi nii musuma su ma génnee bugguma ñëw fekk leen ñoom ñëpp di sëgg barki Serigne Touba damay ñaan saa bu ma génnee su ma ñëwee fekk leen ñoom ñëpp siggi waaw parce que ñoom ñoo tax may xaru quoi barki Serigne Touba. jërëjëf Thiat. père maa ngi jégalu nag Matou dama ñëwoon parce que question yi dafay tourner sama bopp te moom mënu ma def ak moom émission parce que jege gu ma ko jege te xam nga nee nañ jege sot la moo tax maa ngi jégalu xam naa kon Matou ma bàyyi la rek nga continuer sa émission. waaw asalaamaaleykum sëñ ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu gars yi nga xamante ne ñooy ànd ak Thiatou Colobane saa bu jógee mooy booyam yi ñu ngi leen di nuyu gars yi bu baax di leen ziar di leen jaajëfal di leen wax ne rafet na gis nañ seen taxawaay loolu rek moo ñu may courage ñun pour mu mën a ñëw nekk ci seen ginnaaw parce que gis nañ ni ngeen koy jàppale sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax ni nga ko waxee comme ñun matuñu seede parce que ñun dañ ko téye comme rakk comme frère comme lépp c'est ça mënuñu seede ci moom mais daf ñu jox cër daal bàyyi période bi ku ne xam na ne période bu liggéey la mais la tax ñu bàyyi suñu yite bàyyi suñu liggéey ñëw toog fii di wax cër bu mu ñu jox la waaw nit ki moom koo xamul ni mu lay def rek ni mu la defa tax waaw kanta ci côté Laurent bi ma sànni ci ay kàddu rek Laurent xale la kii xale la ñoom ñaar làmb ju neex la waaw ñi ngi ñaan yàlla dogal mu taxaw rek te bu taxawee suñu borom defal ñu ci ndam comme ni ñu ko daan defalee ci côté musique bi dinaa ci ñëw waxoon naa ko Modou ba ma fekkee fee place ba ñun yàlla dogal na ci loolu la ñuy yëngu mais làmb lépp nekkul musique waaye nag ku ne xam na ne làmb dafa am avant
ak jour bi kon yow ak après non takkuma leen non takkuma leen ñun dañ koy ñaanal laaj ko dañ koy wax ne ko ñun dañ koy gëmloo ne ko mbër da ngay entraîner ba am doole waaye nag say mbokki dinañ am fulaak fayda ba buñ lay yóbboo kenn du la takk waaw ñun dinañ ko wax mu entraîner mais nag ragaluñu loolu tamit de dañuy nekk ci ginnaawam bu buñ demee mu mën a gis li muy def kenn du ko takk loolu moom dañ ciy vee bu baax a baax waaw ñu ngi lay jaajëfal yow xam nga du ma wax maa ngi sant gaayam yi muy àndal tamit ñoom ñëpp parce que keroog bi ñuy départ fii sama yaram dafa daw ci ginnaaw oto bi laa nekkoon mais damaa dem ba ci rond-point bi gars yi di ma laaj ndax Ada Fass muy bëre tey sama yaram daw kon gars yi ñu ngi leen di jaajëfal jaageen jëf jaajëf Baye Baar asalaamaaleykum maa leen di siyaare ñëpp mafia cor bi mafia li si des mafia koñ bi tamit ay ñoom Ciik ñoom Seydina Baara ñu ngi lay jox nag sa wàcc waay nag yow nag Baara yow yàlla na la yàlla fay quoi Baara yow yàlla na la yàlla fay quoi yàlla na la yàlla fay bari sëñ Fallou Mbacke ndax yow lii yow rek ko mën quoi gis naa ko loolu noonu quoi yow rek ay jàpp si combat am ci ñu may gis fii nii ñëpp si mag ñi mais maa ngi gërëm tamit ñëpp daal di ñaanal suñu mbër mii nii suñu borom dem def ko roi des arènes ñu indi ko Colobane fii incha allahu rabbi loolu rek la ñu amoon luñ doon wax maa ngi jégalu waat. Demba di bëggee ñëpp di leen ziar waaw di gërëm sama mbër waaw di gërëm ay ñoom Baye Darou ñoom Ciik barke Serigne Touba ay ñoom Seyna ay ñoom Lamine ñoom Naatu barke yàlla ay ñoom Seydou ñoom Nongo ñoom ñëpp maa leen di bëggee wóor a Serigne Touba du ma leen wax lenn lu dul yaa ma gën a xam jàpp taw bàyyi rek wóor a Serigne Touba Mbacke sunu mbër mi ñu am dañ ko wóor dañ ko gëm ñun maam ñu ne ñoom barke yàlla jamono ba mbapat la barke Serigne Bamba ñun amuñu dara lu ñuy tiit déggoo ma de ay ñoom Laurent Ndiago ay ku ñëw baax na fu mu dal baax na barke Serigne Touba nañ ñëw rek moom rek la ñuy topp maa ngi dégg yéen a ngi naan ay violence sama boy kenn sama ganaay kenn du si violence ndax lan violence boobu kan moo koy wane sunu mbër ndax sunu mbër day teel a tàggoog mbër bi balaa moo lëndëm ñu dem suñu yoon waaw ñu lëndëm rek lëndëm su lëndëmee gars yi dañuy def musiba mais mbër bi day daan ca ba muy teel barke yonent bi nga xam ne kenn du mun a def dara. waaw bëgg waat gars yi yëpp di leen siyaaraat mafia bi comme ni ñu ko waxee rek yaa ma gën a xam ñun suñu tur Colobane Sonos yaa ngi doon wax waxu violence léegi ñun suñu tur Colobane dafa àgg fu ñu àggul barke sëñ Fallou ñun xamuñu violence li lañu xam kafre toog yaa ma gën a comprendre boo ñu fekkal suñuy booy da ngay yaakaar leneen la yaa ngi dégg dañuy nekk suñu bopp la ñu tal daal mais leneen rek laay wax ci côté Laurent bi parce que yéen ko cité sax bëgguñu moo si woon a wax mais waa côté bële nee leen dal bu dal baa bi da leen dal waaw barke sëñ Fallou dañuy ñëw dal baa dañuy ñëw suñu dal baax na barke alxuraanu karim Thiatou dafay nekk ak ñëpp de dama leen wax mu leer gis nga wuñu léegi daa ngi dégg ñu naan sew diis ragaluñu loolu ragaluñu fu ñu jëm da ngay yem rek ñu war la yoon waaw noonu la demee tekke war la yoon Laurent mënoo wax mën amoo dara man la génn Colobane xamante nañ mën a yow bu baax yaa ngi dégg da ngay ñëw ñu defaral la nga ñibbi yaru nag waaw kay. asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi nuyu di leen bëggee sama mafia bu ndaw baay nii nag maay président supporter mafia bu ndaw bi Thiatou Colobane nag sama gars la yàgg nañ ànd depuis ma fa ba léegi ma dugg gàllem dafa fanaan dafa def lu nekk waaw mënu ma wax nag instant moom mooy loolu. asalaamaaleykum gars yi maa leen nuyu Thiatou Colobane maa moom ay xarit nañ ba ci seen Bamba Thiatou Colobane bu taanaatee man maa ko ñaanal ba ci seen Bamba suñ ko jàppee jaasi da ngay dal dafay dal ba pare seey day daw rek da ngay santaan ko yemale di bëgg waat ñëpp waaw di sant ñi ma àndaloon ci combat bi ñi may jàppale ñëpp maa leen di sant waaw di sant Ousmane di sant Gora Saliou ak Mbousso xam nga di sant waa dëkk bi yëpp bàyyuma kenn di sant waa marché bi Colobane ay ñoom am Gambien ay ñoom yaa mari ñëpp sant naa ñëpp waaw ñi ma si jàppale ñëpp su ma limee damay juum quoi waaw sant naa ñëpp daal waa Colobane ñëpp bàyyuma kenn ay ñoom Papa Yade mafia cor bi mafia afghan yi bàyyuma kenn
ba fi yaa ñëpp ceeli beeg waa Samba surtout waa Samba Paka Laye ma kenn ñoom Yoro waaw Adara bi waaw Ali Gise mafia bi yëpp Bamba bu ndaw Baye Fall yëpp waaw Sita ñëpp bàyyi ma kenn ak grand bi nekk Baye Laye mu Ndiaye maa ngi koy sant bu baax di sant waa Grand Dakar sama boy xam nga ñoom am nañ dolo ñoom daam ñoom ñëpp booy yëpp waaw Abdou Seck am Gambien xam nga ay Rassa ñoom ñëpp maa leen di bëggee bàyyiwuma kenn waa kaw marché ci kaw cor bi bàyyiwuma kenn ñëpp laa sant ñoom am ñëpp laa sant waa Jàppo waa 41 ay dama bës ñëpp bàyyiwuma kenn daal waaw sama mag yi maa leen di sant sama mag yëpp waaw sama mag yi jigéen yëpp maa leen di sant di la sant yow Mato bu baax a baax Sourou Fall sama ménagère maa ngi koy bëggee bu baax a baax xam nga sama mbokk yi nekk si kaso bi maa leen di bëggee ñoom ñëpp waa 100 mètres waa Kambena ñoom ñëpp waa Jeelu Gosaas maa ngi bëgg ñëpp yàlla na ñëpp génn nekkaat si seen activité barke Serigne Touba sant naa ñëpp daal ñëpp laa sant Serigne Touba ñëpp bàyyi ma kenn bilaay walaay may leen ma tëj doy na dama bëgg tëj damay dem nii ak Marcel ay ca mbokku internet Jël bi nii lañ koy defee saa su ne rek nee naa leen man maa fi nekkal mbëri ndaw yi may seen avocat fu ma dem moom laay wax waaw xewuñu Balla Gaye xewuñu moom nuyu naa ñëpp nag siyaar ñëpp di kontaan bu baax a baax waaye nee naa la waa Cap Manuel dama leen di santaat bu baax di leen gërëm ndax am naa sama rakk ju fa nekk boo xamante ne sonnul yéen a ngi koy toppatoo bu baax a baax surtout chef Ndiaye chef Camara maa ngi leen di kontaanee bu baax a baax waa Cap Manuel puissance rek ci yéen ndax prison ñi fa nekk sonnuñu benn yoon waaw waaye ñi fa nekk ñëpp tam maa ngi leen di ñaanal jàmm yàlla defal leen fa jàmm ba ñu génn ñoom ñëpp ci jàmm waa Jël bi aw ma seen fay surtout groupe Jël bi aw ma seen fay xale yi fa nekk déggal ngeen ma bëgg ngeen ma su ngeen amee combat balaa ngeen ci wax ak kenn da ngeen may woo téléphone ne ma Matou am naa combat waaw loolu nag liggéey rek moo koy def nee naa leen maa nar a nekk deuxième jigéen boo xamante ne maa ubbi télé fii ci Sénégal lu ma gëm la maa ngi gërëm tam bàcc bu baax a baax ci disponibilité bi fu ma ko woo mu dem fa Ami Collé sama doomu yaay kooku moom nee naa sama doomu ndey ak baay la baara kon nuyu naa ko siyaar ko bu baax caatu Colobane nuyu naa ñëpp siyaar ñëpp dellu wax nii lañ koy defee rek ak beneen champion ci émission mbër ak cumukaayam